njàng mi ànd na ak yar ak i teggin te it ànd na akuk yëkk te li ñuy faral di wax rek lu bawoo ci xol day pénétrer dugg ci xol directement sëñ Maam Thierno nag dafa doon wax lu am solo moom it ci meloy sëriñ bi. waaw andi na ci yu am solo nag te leer nañ ñi macha allah man maa ngi doon ñaan ñuy teeloon a tàmbali ba man cee développé lu bari parce que boo ko déggee li muy wax da ngay xam ne dese na ko lu baree bari ni nga ko waxee léegi ci li muy wax ci sëriñ bi ci nit lu geeg yooyu am na bis boo xam ne dafa wax sëñ Massamba Kanni doon ko tooñ doomi nijaay ak doomi bàjjan ne ko Massamba kañ ngay indi mbubb mi bëgg koo def ni diggante doomi nijaay ak doomi bàjjan waaw ñu ngi ko waxee sëñ Massamba dafa sagari njaam sëñ Massamba dafa daanu ne ko Mbàkke yow kenn du sab sang te yaay sangum ñëpp mu ne ko waaye dogalub yàlla la nag sëñ Massamba dem wuti mbubb mu yees peq ci bis bi ak kaala andil ko sëriñ bi sëñ bi xam nga julli gu mës a julli waxtu juróom yi ak mbubb mu bees moom cay sol waaye bisub keroog juróomi julli yépp ci bis bi mbubb moomu la ci sol ngir li fi indi mbubb mi moo tax mooy li suñ borom santaane jokk ak bokk kon li loolu day doon firnde ci lim doon waxte sëriñ bi di ci nit lu am na ñaari photo yoo xam ne boo xoolee ci photo yu bees yi sëriñ bi am na ci photo boo xam ne dafa taxaw ànd ak mbooloo mi di photo mooy ginnaaw gaañu taxaw ci ginnaawam photo boobu da ngay gis mu mel ne kuy muuñ di ree am na photo boo xam ne day julli bi muy julli dafa toog boo xoolee xar kanam gi mooy photo bii boo xoolee xar kanam gii da ngay xam ne wuute na lool ak xar kanamu ki taxaw di photo yuusu boo ko indee gaa ñi xool ko dinañ xam ne ñaari xar kanam yooyu wuute na lool loolu nag sëñ xaam gis nga xar kanam gii boo ko xoolee xam ne xar kanam gii moom kii bokkatul ci nit ñi boo génnee beneen photo bi nga xam ne ci la taxawee di photo woo gaañi da ngay xam ne xar kanam boobu kuy nit lu la moo tax day leetar ba mu bindoon Seex Sidiya Baba daf ko caa waxoon ne ko fa inna bashariyati xamadat bi mujahadati nafsi indahum fa inna kullil yawma mi man xiila fihim bal ahyaun inda rabbihim sëñ Tuubaa dafa wax Seex Sidiya Baba ne ko sama nite ba ma nekkee ci jihaad ji la taxalikoog man sama humanité li tax ñu naan nit ca tubaab yi la taxalikoog daan ne ko sama lépp nag léegi ngi bokk ci ñi yàlla di wax naan bal ahyaun inda rabbihim yurzaq loolu mooy tax léeg-léeg ngay gis différence su sëriñ bi ci ñaari xar kanam yu bokkut dëgg la mooy bi nga xam ne day photo wu mel ne kuy ree ak bi nga xam ne dafay déyaale ak boroomam nga xool ko xar kanam gi soppi ko dëgg la sëñ Hamidine yooyu ci melo yu sëriñ bi la bokk sëñ Maam Thierno nag ñëwut ci njuuj njaaj ba ak melo yu sëriñ ba ak nam bindoo loolu xëy na bu ko temps bi mayee benn yoon dina ci incha allah soxna Wuli dañuy jaajëfal Serigne Maam Thierno waxtaan bi leer na te daf ñu jàngal ci biir waxtaan